mbokk téléspectateur MPROD TV yi nuyu nañ leen ziar nañ leen tey nag ki ñu taxawal du gan ci site bi. Alaaji Mbaye Diop. Alaaji Mbaye Diop ziar naa la. Aziz Madoune maa ngi lay ziar di la ziar bu wér di ziar mbokk MPROD yëpp waaw wax nga dëgg moom site bi moom suñu site la MPROD moom suñu MPROD la wax dëgg yàlla bi mu tàmbalee ba léegi te loolu dara waralu ko rek lu dul suñu diggante waaw ni ñu mel wax dëgg yàlla. Mbaye du ma guddal du ma gàttal damay dem directement ci mbir mi. waaw. Touba lañ jógee. ku xam Mbaye Diop. waaw xam doomu Adja Ngoy Fall la. coow li bari na ci Ngoy Fall. ñu jël ñaari photo taxale bii taxale bële. mu ñuul bële. xees bële. ñii naan daa feebar. ñi naan yoratul xaalis. ñi naan mënatu ko. lu xew. jërëjëf Madoune wax ji dara lu dul bu ma ko mënee tënk ci iñaan. iñaan waa ci iñaan baat boobu dama koy wax naa ko barki démb ci benn télévision buñ ma invité woon ndax iñaan mënta weesu nit ki yàlla may ko teraanga nga ne du ko fi sante waaw ndax man loolu laa mën a wax ndax Adja Ngoy Fall ni nga ko waxee maa ngi koy nuyu di nuyu Papa Askia mësuñu koo gis mu dem ci ay tour di manifesté wu mësuñu koo gis mu dem ci ay xew di manifesté wu mësuñu koo gis mu dem ci ay soirée di manifesté wu yaakaar naa Adja Ngoy ñaari bis lay génn. màggal gàmm. muy màggal ak gàmm. man de loolu laa gis man. bu weesoo màggal Touba gàmm ak yonent bi lay génnaat alayhi salaatu wasalaam. te lu mu ciy def jàng xasida jàng alxuraan bernde ay ganam sant yàlla ci li ko yàlla defal. sant yàlla ci li ko yàlla defal mooy teraanga yi ma yàlla defal ma wane ne maa ngi sant ndax bari na. ñu ma juddoo ndool mbaa ñu ma yaroo ndool mbaa ñu ma bokkal mbaa ñu ma nekkal ci réew mi te yàlla teral na ma su ma xoolee ci ñooñu war na maa sant yàlla. kon Ngoy Fall bu ñu ñëwee màggal. arab bi naan ko diggante sukuru ak kufuru. kenn mënu koo xàmmee sëñ Saliou Mbacke sa waaja daana ko wax. wallaay ndaxoon na ko nee na diggante sant ak ngistal. ak ngistal. ku dul yàlla ak ki koy def mënu koo xam mënu koo tàqale ku dul yàlla mënu koo ràññat. Saliou ko waxoon waaw. ndax la in zakartu la azidannakum kon yàlla sax dane sant leen ma yàlla mi ñu bind sax daa bëgg ku koy sant nee na ay ndolent ciy tege ay ndolent rek moo ciy tege bu sant amul woon importance yàlla xam nga yàlla moom mën naa ne amul dara lu muy soxla ndax moo bind jaam ñëpp waaye da ciy digle ba pare déele ci waaw da cee waat ne giñ naa ne ku sant ma dolli la waaw loolu bu ko Ngoy Fall xamee yàlla teral ko du ko sant te nag kaay ma xamal la ñi koy wax ñëpp majeure partie bu amoon li Ngoy Fall am def ko man de su ma ko amoon sant te maa ngi sant yàlla kem ci li ma am waaye su ma demoon ba am lii teraanga yi mu amit nu ko raw laay sant suñu borom. Mbaye waaw ku jege sa yaay ji nga. keroog bi nga gisee photo yi yaa nga woon Touba. waaw bi nga ñëwee yàggul. waaw nan ngeen dundee loolu. waa xanaa mu def ko ay ree. waaye ree la ko def ndax moom am na benn vidéo bu ma ko jël dégg ngeen ko mu ne moom ay doon ko yer moom maa ba joxoy maamam la joorey maamam ay xoqtal ay menaces ak i tiitalaate yooyu doxu ci ku koy xaar ci moom ak di bëgg ci moom dara te amoo ko tax ngay yónnee di nekk ñun li nekk ci ginnaaw lépp xam nañ ko. yow looy wax ni ah mais bien sûr. am na ay góor wala ay diriyanke wala ay am na ay diriyanke yoo xam ne tey Ngoy Fall da leen di déranger. looy wax ni ndax gis nan ne luñ mën a xew ak luñ mën a def bu màggal passé Ngoy Fall la ñuy tudd. te gis nan am na ñoo xam ne sax ay kilifa lan. looy wax ni ah mais bien sûr. am na ñoo xam ne ay kilifa yu dëkk biir Touba ay kilifa lan yoo xam ne tey li ñuy def seen kër Ngoy Fall du ko def këram Ngoy Fall kenn du fa tëgg kenn du fa fecc kenn du fa gundaandaat. ah looy wax ni ah waaw. am vidéo biir Touba lañ ne di fa vidéo yi ñu ngi nii ak man Medoune Ngoy Fall kenn du tëgg këram kenn du fa fecc kenn du fa gundaandaat alxuraan lañ fay jàng ak xasida ak berndeel gani sëñ Tuubaa yi te sëñ Tuubaa moo ne sant la leen ma yàlla loolu la masa sàkku ci àddina sëñ Tuubaa ku dul yàlla du sàkku ci yow ndimbal lim masa sàkku mooy sant la leen ma yàlla sant gi nag ni mu ko waxee jàng alxuraan jàng xasida bernde sëñ Tuubaa dem na ba ne boo demee dem ba amoo loo def ci màggal gi demal fa ñuy berndee nga xéewlu bu baax te def ci pësteef
li ñuy fay ki ko def lan lay fay yow mi xéewlu. ndeysaan Sëñ Tuubaa yërmande. waaye sëñ bi loolu yërmande mënu koo weesu. Sëñ Tuubaa yërmande. léegi nag bu diryanke yi jaay maa man ak nii laa toll di amel nit ñi xaalis di leen leb Ngoye Fall lebut kenn. kon li nga bëgg a wax mooy Ngoye Fall dérange. mais bu baax ndax gis nañ ne depuis que mu tàmbali ba léegi màggal Touba bu weesoo ku ñuy tudd nan waxante Diouf dëgg saa yu màggal Touba jotee ñu ne Ngoye Fall ak nangam daaw photographe bi lan waxoon la ca xew fa mujj yëg géen ku lu du dëgg du yàgg ren lu ñuy wax daa feebar mais même bu feebaroon kan moo feebar loolu boppam la. waaw feebar moom mbiru sa mbiru bopp la moom. feebar sa mbiru bopp la di même bu amoon mbiru boppam la di léegi kan mooy dund ren ba déwén te du am lu wàññi ko ci yow. mais dun te Ngoye Fall def nag 5 mois Touba. di liggéey këram googu. waaw kër ga de rafet na. kër googu ku ñàkk du ko liggéey de. kër googu ku nekkoon ci régime bu daanu ñu ne régime bi moo la doon jox. nekkatu fi doo liggéey kër googu de. jigéen ju def 5 mois Touba dëkk Dakar 18 heures nga daan yeewu doo gis ñaaj nga def 5 mois Touba di taxaw sànc mais dun loolu xanaa bu doon góor sax dana feeñ ci yow. waxuma ak jigéen dégg naa ko ne def na ay weer bitim réew dafa feebaroon di faju. laa ilaaha illallaah. xoolal yooyu mën a sos xoolal yooyu fen Ngoye Fall depuis bi ñu jugee voyage ca décembre. waaw yow àndoon nga ak moom. Côte d'Ivoire bi ñu jugee Grand Bassam ca décembre benn yoon la fi tukkiwaat ci biir koor gi la mu ànd ak borom këram Askia Touré umra Màkka. vidéo yaa ngi fi wan naa la ko. benn yoon boobu la fi génnaat Sénégal dem umra ji bi mu ñu bisee ci koor gi bi nu koritee ba tey ba fii ma koy wax ba màggal mi ngi Touba di taxaw sàncem boobu ngir bëggoon balaa màggal mu mën a am fu mu dalal gani sëñ Touba yi. kon du keneen ku dul ay diriyànke yu nekk biir Touba. kese te Ngoye Fall nee naa leen bokkut ci lo bi kenn du ko gunge ci bureau. yow looy wax nii du ànd ak ay xale yu ndaw di ñàkk fayda di def naka su dul noonu. Mbaye yow koy gaaral. déet damay wax de damay alerte de ñun ci dëkk bi lan dëkk xam nañ li xew. Ngoye Fall kenn mënu koo taqal. Mbaye Ngoye Fall ku mu am borom këram Askia Touré ci ndigalam la nekk fu mu ko teg bu ñëwee fa la koy bàyyi fa la koy fekkaat foo seen Ngoye Fall xamal na ci ndigalu Askia Touré la te Ngoye Fall kenn mais ñi ngi ci dëkk bi ñun ñi ngi ci milieu bi. waaw Mbaye Diop yow looy wax nii. fooy dox ba gis ko. da ngaa mës a dégg Ngoye Fall ñu ne dem na ci benn bureau gunge nañ ko ci benn bureau bokk na ci benn lobby mi ngi ci benn gang. mi ngi ci benn mbootaay da nga ko mës a dégg. daa am ñu ne ci loolu. mais bien sûr ñun ci dëkk bi lan dëkk xam nañ li xew buñ arrêté wut seen yii nag ñun ci dëkk bi lan dëkk te li may wax Ngoye Fall moom ku ko kobos midi ma midi une minute maa ngi sa kaw. Mbaye Diop jël nga engagement de. waaw mais c'est parce que man bëgguma xam nga Médoune mosoo maa gis may défendre kenn man li ma bëgg ku dut sëñ Touba amoo ko. loolu na leer man li ma bëgg ku dut sëñ Touba amoo ko yaakaaruma ku dut ku sa bopp jëm kaw say tànk jëm suuf ku dut sëñ Touba yaakaaruma la. te gënuñu maa dëkk Touba. te gënuñu maa dëkk Touba gënuñu maa doonu murit kenn gënumaa gëm sëñ Touba laa la wax kenn gënumaa gëm sëñ Touba kenn gënuma koo yaakaar kenn gënuma koo doyloo man lu ma am sëñ Touba la. waaye yow kenn gënu laa gëm sëñ Touba ba pare nga Cheikh Omar Diagne mi yaa ngi dégg ay waxam. waa Médoune kooku man du ma jaar ci curam. kalbu laa koy tudde yow looy wax nii. waaw ab xaj laa koy tudde kooku. Mbaye looy wax nii yow. barke sëñ Touba ab xaj laa koy tudde ndax doonu xaj mënta weesu sëñ Touba mi ak ni mu baaxee li mu daj dara taxu ko lu dul jullit ñi du ma ne muridi de. simaamul waraa si loolu leer na. nosu mbindeef li la yàlla teg ci loxoom loolu nag ku ko bañ da ngay dem bàmmeel dootoo nekk mu continuer yam yow amoo dara looy wax lu dul naan lettre bu waa Touba bi dëkk jumaay Touba am na ay signes franc-maçon xoole yooyu mën a fen jumaay Touba barke sëñ Touba loolu la wax xoole yooyu fen loolu la Omar Diagne wax ne jumaay Touba am na signe franc-maçon allahu akbar xoole yooyu fen ak yooyu sos te nag Médoune lii dafa am lu muy nuru gën gi dëkk ci biir jumaay Touba nga xam ne moom ba ñuy liggéey jumaay Touba baayam fekkewut maamam fekkewut kenn ku taq ci moom fekkewut sëñ Fallou taxaw jumaa ji ak sëñ Modou Moustapha lun wax xeer yi ñu ngi ko daan jële ndokk lay ndokk la woon di ko yanu di indi mag ñooñu àndoon ak sëñ Touba liggéey bii ñu liggéey ndeysaan jumaa ji ba gis nii nu mel nii mu mel nga xam ne ñoom sëñ Massamba Diop Sam
laa ilaaha Afrique de l'Ouest amut jumaa ju mel nii oh ci àddina bi booba fan la faramaso fan waa daan sugu fan la maçonnique nekk booba sëñ mën Lamine Diop danga na waaw magi sëñ Touba yooyu ànd ak sëñ Modou Moustapha nga xam ne jumaa ji li ko ci sëñ Touba digoon dig ko ci sëñ wax ko ci sëñ Modou Moustapha ne ko boo ko liggéeyee ba mu tolloog sa mbagg loo bëggati ma def ko ñoom Cheikh Samba Diarra Mbaye mag ñooñu ñoom sëñ Moussa Ka mag ñooñu nga xam ne maam Thierno Birahim mag ñooñu ku leen defar ñooñu nga xam ne yàlla bi ñuy ñëw ci sëñ Touba ñëpp a fees ci yàlla wallaay dëgg la waaye bi ñu ñëwee ci sëñ Touba daa am ñaar yu bokkut yu Cheikh Ibra Fall waxoon mooy am junni ak xam junni waaw yow am junni ak xam junni lu la gënal gisub junni xam ne lii junni la ak nga moom ko lu la gënal moom ko de baax na lool de sëñ Touba bala ngaa ñëw ci moom man ngaa xam yàlla waaye boo ñëwee ci moom day tax nga am yàlla la ilaha illallah mag ñi noonu la ñu àndee woon ak sëñ Touba waaye pas-pasu murid yañ daan gis pas-pasu murid yi man bi ma ko gisee démb damaa am lu ma naqari man de jaay naa ko sama bakkan wax ju bon ji waaye nag dinaa la xamal leen sëñ Touba du ku ñuy xeexal sax de sëñ Abdoulaye waxoon na ko koo dégg ñu naan la mu wax sëñ Touba kenn mënu koo faj bu yàggee tuuti nga dégg ñu ne la ko dal kenn mënu koo faj kon Cheikh Omar Diagne duma ko wax sax Cheikh xaj boobu laa koy wax di wax ci sëñ Touba lu ñaaw lii nan dem te nag lii li ma ci naqari Omar Diagne nguur gi am na cib cër wala dëgg la wala du dëgg waaw mu nga biir présidence ma nga biir présidence di leen défendre kon wax yu mel nii bu génnee di ko wax mais état bi lii ñoo ci war a jug ndax nag lii mën naa indi loo xam ne ñoom mën na leen a bañ a neex ndax Omar Diagne tey buñ demoon dal ci kawam attaqué ko ndax li mu wax sëñ Touba mais après lu ñuy wax nan dem ci yoon ñan ñooy yoon kon état bii ànd ak moom teg ko fi ba fal ko ndomb ak tànk ñu ne ma nga présidence nanu wax ci Omar Diagne yii muy def na ko arrêté di attaqué këru diine yi ëpp naa def de di attaqué l'islam bi ëpp naa def de moom ñàkk joma tax muy attaqué sëñ Touba waaye bi ñu ko fi tëjee vidéo bi nu wane lan ko wane muy def dem fekk ko fi ñuy kuréele xasida yi sëñ Touba yi ci biir kaso bi mu dem fa c'est parce que boobu amul pexe loolu la mën a def pour ñu yërëm ko kon ñàkk joma tax mu génn di dal ci sëñ Touba waaye nag du ci amee ndam ndax ñun moom xam na ne sëñ Touba kenn du ko xeexal mooy fajal boppam waaye fu mu génne wax ci sëñ Touba naka su dul noonu ñu génn wax ko musiba ñàkk jom ak dib xaj ak bon ak nekkub yéefar moo tax ngay teg ci derub sëñ Touba bii lu bon waaye nag du nu metti ndax Omar la tudd te ñaari Omar a amoon ñaar ñëpp doonoon ay yéefar yonent bi ñaan yàlla kenn ki na ñëw ci lislaam mu rafaatale ko Omar bun Xataab kon moom meneen Omar yéefar ma rek lan koy tegtale moom Omar Diagne lépp lu ma ko wax nag dama ko xeeb barki sëñ Touba damaa xam ne internet kenn du ci wax na ko su dul noonu waaye bu ndaje woon ma wax ko lu gën a ñaaw lii ma wax nit ku bon la ab xaj la ab saay-saay la Omar Diagne maa ko wax sëñ Touba moom képp ku koy attaqué ñun ñi ngi sa kaw donte moom mooy fayul boppam lu ko waaye wax rek du yàgg tuuti nga gis résultat bi moom ci yow waaye nag ñun ay taalibey sëñ Touba lan lu nu am sëñ Touba moo ñu ko defal buñ demee ba xam ñu mbaa ñu am dara mbaa ñu tekki dara ci réew mi ginnaaw yàlla sëñ Touba la kon bu ñu goree duñ dégg ñuy wax duñ dégg kenn di wax ci moom ay kàddu yu ñaaw ñu koy bàyyi noonu ak di ko sëgg lii daal moo ma naqari te xam naa ne naqari na jullit ñëpp du ma ne murid yi jullit ñëpp ndax sëñ Touba ndamul jullit ñi la ndamul l'islam bi la kon Omar Diagne na arrêté yii muy def te xam ne laqatu fi mu laqatu di wax ay audio ak ay vidéo di ko wax la waaye bu génnoon ci mbedd mi di ko wax dootu ko def jërëjëf